daa mel ni yaa ngi gàññi de. daa mel ni xanaa affaire bi dafa saf. non yoo xam nga ñun ay patriotes lañ. ah bon moom Sénégal moo ngi ñëw lépp loo xamante ne luy kii askan bi rek njëriñu askan bi rek dañ ciy dem ba jeex. te duñ ko yëg te lii xam nga si le président Ousmane Sonko moom ñëpp na joxe signal bu ko defee. waaw donc lii moom wax dëgg fa yàlla acte citoyen la acte noble la dañ koy rafetlu. ok te ñu ngi invité Sénégal yi ñuy def lu mel nii parce que temps yi accident yi bëri na nit ñi tëdd si hôpitaux yi bëri na soxla deret. ok vraiment maye deret gërëmal yàlla nga si am. waaw ñoo ngi ñaan ñëpp def acte citoyen bi ñu di ko def. te tamit en plus tamit day xam tamit yow tam da ngay defar benn diagnostic si sa côté santé da ngay xamaale sa bilan sanitaire bi yëpp dañ la koy def. kon daal lu am njëriñ la. waaw ñëpp kese si joxe deret bi mais dañ leen defal diagnostic yëpp envoyé la plié nee la nii la bu nekkee feebar rek si yow ñu signalé rek ñoom dañ la koy teeral comme ça nga jël seen matuwaay nga mën a faju. mais man musuma xam loolu.